Yeah.
ak boole ko fi teew ci ndokkite tamit ñi nga xam ne ñoo ak ñu tey muy waa Rabul Wax président ak président bi yëpp ak boole ko fi toog. ñaar bi ñu joxe ñu koy joxe ci turu ci ndigal sëriñ ñi ko daal nekk tamit at mu jot ñi président Aliou Dime léegi te yàlla def ñu jiitu ñu te bokkul ci daayir bi ak ñi nga xam ne yow daal fekkee guddi gi ak dañ Aliou Sall nga xam ne moo ko daal teewe ak mbooleem newu jullit ñu jëkk leen defal ñaar ñu jàng Fatiha tuxlu allahu ak benn salatu Fatiha ñu def ko ñetti yoon ñu def ko ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéene leen ko ñëpp ñëpp yàlla yàlla xaral la jël bismillah ma la taxata lana bi waxfu ana waxfu lana warxamna anta mawlana fansurna ala xamdi fi din allahuma rabbana anzil alayna maidatan min assamaai takun lana hidan bi awdina wa aqlina wa ayatan minka wansurna wa attaxir raatihin rabbana zalamna anfusana وإذا تحملنا فارحمنا لنكونن من الحاسدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذابنا اللهم أنت أمرتنا بجوارك ووأتنا بإشارتك وحدثنا كما أمرتنا فأجبنا كما وأتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تضيف النعم حرمك اللهم صل على سيدنا محمد إفراده لما أمر والحاكم لما صبح الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومهداه العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم.